lan moo xewoon ci mois de mai 1968 ci fii ci Sénégal bu ñu àndee dinaa la xamal tuuti ci li xewoon foofu noonu bu dee gën nga nag abonné la ci seen YouTube Tas Info ngir man di am lépp loo xamante ne lu bees la ci réew mi ak ci bitim réew. lan moo xewoon ci atum mai 1968 ci fii ci Sénégal booba mi ngi tombe ki nga xamante ne moo di Léopold Sédar Senghor jiite woon réew mi di Sénégal booba nag ñi nga xamante ne ñoo di français yi ñoom occupé woon nañ lu bëri bëri ci réew mi nga xamante ne moo di bu Sénégal rawatina li nga xamante ne moo di université nga xam ne totalité ba la ci ëpp li nga xamante ne moo di tubaab bi ñoo ko jiite woon moo xam ne ci ñi nga xamante ne ñooy dirigeants yi moo xam ñi nga xamante ne ñoo di prof yi ak it ñu ci bëree bëri ñi nga xamante ne ñoo nekkan ci administration bi ya ci aju loolu lépp ay tubaab la noonu booba nekkan na lu sonal ñi nga xamante ne ñoo di population bi nga xamante ne wala étudiants yoo xamante ne ñoo nekkoon ay sénégalais ngir ay difficultés yoo xamante ne doon nañu ko am booba ngir mën a intégré waaye nag booba mi ngi doon nekk moment boo xamante ne mouvement yu bëri bëri ñu ngi doon am fii ci université bu Cheikh Anta Diop booba ba ca gën a fes di bii nga xamante ne moo di UDES di Union des étudiants sénégalais boobee nekkan bu nga xamante ne bu siiwoon la jamono jooju nag ñi nga xamante ne ñoo di France ñoo ngànkoon lu bëree bëri ci li nga xamante ne moo di administration bi wala gestion li nga xamante ne moo di université boobu mujjee na nag ñu mujj teggi seen tànk ci li nga xamante ne moo di gestion boobu gannaaw ba nag ci la ki nga xamante ne moo di kii di Léopold Sédar Senghor war a jël relève bi ci li nga xamante ne moo di gouvernement Sénégal di mujjee di ko fereel boppam li nga xamante ne moo di frais charge yooyu nga xamante ne ñii di waa France ñoo ko bàyyi boobee nag ba nga xamante ne moom Léopold Sédar Senghor commencé woon na ko munu ca dara mujjee ñu xool ni kat ñun nan nees war a def ngir mën a combler gap boobu nga xamante ne moo ñu nar a manqué ci noonu nag ci la Léopold Sédar Senghor wàññi li nga xamante ne moo di bourse étudiants yi ci jamono jooju nekkan loo xamante ne nag dina métti ci ñoom ndax moom kii di Léopold Sédar Senghor li nga xamante ne moo di am na mu am ko ci difficulté ngir assumer li nga xamante ne moo di renforcement li nga xamante ne moo di déplacement ñi nga xamante ne ñoo di français yi dina mujj nekk lu ko indil beneen jéye boobu moo di li nga xamante ne moo di ñii di UDES min doon wax di mouvement bu fa gën a rëy woote ci atum ci le 18 mars 1968 tëral li nga xam ne moo di plan boo xamante ni moom la ñu war a taxawee ngir manifestation yoo xamante ni boo ñoom moom la ñu amal ñu tëral rëdd agenda bi nga xamante ne moom la ñuy def ci le 27 mars ci 1968 nag ca lañ commencé grève bi nga xamante ne moo di grève bi amoon ca université grève bu rëy booba nga xamante ne ca lañ boycotté li nga xamante ne moo di cours yi examen yi ba ci ñu bëree bëri mujjoon def examen ndax grève bu rëy boobu nga xamante ne jamono jooju amoon na naka noonu ci le 28 mai ci lañ dolliwaat beneen wala 28 mars ci lañ dolliwaat beneen mooy benn wàccee ci école yi attaqué ko boole ca primaire yi boole ci lycée yi ba mujj système bi yépp mujjee nekk boo xamante ni jamono jooju bu nërmeelu la ba ci ñi li nga xamante ni moo di ñeneen ñi nga xamante ni ñi ngi ci collège yeeg yépp sax ci ay syndicat mujjee di leen ci jàppale nekkan loo xam ne nag colère bu rëy la indi maanaam ñaxtoog méttit gu rëy ci ki nga xamante ne moo di Léopold Sédar Senghor ci la joxe nag li nga xamante ne moo di ordre ci ëllëg sa ci 9h ci la ay takk der yu bëri bëri daal di dugg biir université Cheikh Anta Diop daal di fay dóor ñi nga xamante ne di étudiants ya fa nekkoon dugg ci mbedd yi dugg ci chambre yi génn ñi nga xamante ne di étudiants yi dóor leen boobee nag ci la leen yóbbu ca fële ci camp bi nga xamante ne moo nekkoon fële ca Wakaam boobee nag ci dóor yeeg yu métti yooyu nga xamante ne aman na seen diggante ñoom ak ñi nga xam ne ñoo di étudiants yi waral na kenn koo xamante ne ñàkk na ca bakkanam ak lu mat 69 yoo xamante ne jamono jooju blessé woon nañ ci ñi nga xamante ne nag ñoo di étudiants yi nga xamante ne ñoo dëkkoon ci yeneen dëkk yi maanaam yi nga xamante ne ñoo jëggaani woon ñëwoon ci seen réew mi ngir jàng si dañ leen a dugal vol ngir ñu dellu ñoom jamono jooju seenu dëkk grève ba nag mujjee ñu yaakaaroon ne jamono boobu dina mujj nekk boo xamante ne dinañ ko fàtte ndaxte li nga xamante ne moo di ñëw jiite woon mbir maag yee ca aju ñooñu ñëpp jàppal na leen ba yóbbu leen fële ca Wakaam dóor leen waaye terewul daa gën a yokk li nga xamante ne moo di grève bi ndaxte daa mujj nekk grève générale boo nga xamante ni ci réew mi yëpp la mujjee dugg ndaxte syndicat yeneen yëpp moo xam ci usines yi moo xam ci santé bi moo xam ci ñi doon nekk ci train yi moo xam ñi nekkoon ci marché yi ñëpp doole mu nekkan grève boo xamante ne grève bu total la woon ci réew mi nga xamante ne moo di réewum Sénégal ndaxte dem na ba àgg ci Diourbel ci Thiès ci Kaolack ci Tambacounda ak it yeneen ci ay dëkk yoo xamante ne mëneesu ko lim ci biir réew mi ke ñooñu ñëpp commencé woon participer ci li nga xamante ne moo di grève boobu nga xamante ne moo aman ci jamono jooju nekkan boo nga xamante ne nekk méttit bi li ñu amoon yëpp
du lenn lu dul li nga xam ne moo di système bi nga xam ne kii di Léopold Sédar Senghor booba implanté woon na ko fi nekkan boo xam ne ñoom ñoo ñëpp di syndicat yeeg ñooñu ñëpp ñoom arrangé wu leen moo waral la ñoom ñu mujj ñorom tuggaak ya ci aju waral ñu participer ñoom itam jam ci li nga xam ne moo di grève jamono jooju dem ba nga xamante ni bis waa population bi wala waa Ndakaaru génn doon dem ci fee ci bourse du travail ngir war faa doxe seen yitte ci la militaire yi baarel wala bloqué li nga xam ne moo di yoon woowu mujjee indiwaat yeneen problème ndaxte boobee noone indiwaat na lu mat ñaari téeméer mu di 200 ci ñoo xam ne arrêté na leen ci booba noone moo ne ca la yu gën a yokk li nga xam ne moo di xeex ba ndaxte ñi nga xam ne ñoo di union régionale du Cap-Vert ci la dugg ci mbir mi ci xeex bi union nationale des travailleurs sénégalais dugg ci biir xeex bi mujjee nag yeneen mouvement yépp nag yi nga xam ne ñu ngi woon ci réew mi yépp ñooñu ñëpp participer ci xeex boobu nga xam ne jamono jooju amoon na nekk boo nga xam ne ci tuut ki nga xam ne moo di Léopold Sédar Senghor dina perte li nga xam ne moo di ak nguuram waaye ci jàppandalu ñeent ñoon généraux armée yi ñoo ko jàppale ba noonee nga xam ne noonee ci la mën a taxawaat xoolaat ni nga xam ne noonu la war a def waaye ca la nga xam ne moom la doon dëgër bopp ci ne du ko def loolee ca la mujj mu di le 1er juin 1968 ci la nangu nag toog waxtaan ak ñi nga xam ne ñoo di étudiants yi ngir xoolaat nees mën a def ba li nga xam ne moo di système éducatif bi mën a jaar yoon nekkaat leneen loo nga xam ne daf koy fàttaliku bokkoon ci histoire yi li nga xam ne moo di réewum Sénégal ci résistance boobu nga xam ne amoon na ca fële ci université bokk yi nga xam ne bokk ci yi nga xam ne mooy jëkk ci ay manifestation yoo xam ne amoon na fa gannaaw ba nga xam ne kii di Léopold Sédar Senghor jugal na jëkk ni tëppite li nga xam ne moo di bourse étudiants yi wàññi cës lëf ci naan da koy yokkee li nga xam ne moo di lu doxal li nga xam ne moo di système ba nga xam ne moo di système éducatif bi ci fële ci université Cheikh Anta Diop ban jàngat ngir am ci loolu nga xamante ne moo di histoire boobu